xal final ci wàllu football départemental bu Foundiougne ASC Farba nag moo fa jël ndam la moo daan ASC Ndorong ña yëngu ci wàllu tàggat yaram ca gox ba nag ne waxtu wa jot na googule département bu Foundiougne daloo stade bu mucc ayib dañ ci teewlu Alhassane Ba. final départemental football phase groupée bu Foundiougne amal nañ ko mu doon dox ci diggante ASC Farba ak Ndorong gannaaw jongante bi Ibra Jogob Ndiaye di président bu ODCAV bu Foundiougne ñëwaat ci lu ndaw département yi di xaar ci autorité yi bokk na ci stade omnisport bu mucc ayib. ndax boo xoolee lii nga xam ne terrain clôturé la terrain boo xamante ne la permettre jeunes yi ñu wane seen talent ni mu waree moo tax ñu ngi ñaan autorité yi nga xam ne ñoo fi ne ñu dimbale ñu ba nga xamante ne dinañ am terrain boo xam ne jeunes yi dinañ ci mën a ñëw jongante wane li ñu mën ba nga xamante ne tey jii dinañ xam ne département de Foundiougne ay joueurs yu mag ñu ngi fi te vraiment loolu la ñuy xaar. njiital conseil départemental bi di Mamadou Moustapha Mbaye moom tamit am mbégte loolu te liñ ko xaar ngir amal final 2023 bi waaye tamit pëtëx la ci ngir soññ ndaw li ci wàll bi ñuy yëngu. fas nañ yéen xale yi ñu leen jàppale ren ñu jàppale leen ko déwén mais xale yi aussi ñu dénk leen nawetaan gox base bu ñuy xare fu ñuy fooyal nañ fexe ba bépp ASC bu nga xamante ne mu ngi ci arrondissement Djilor ak arrondissement Toubacouta ak Niodior nañ fexe football seen nawetaan bu nawetaan bi jeex ñu bañ a andi benn coow. ci wàllu politique Mamadou Moustapha Mbaye ne moom Amadou Ba la xam moom lay àndal ku koy xaar ci leneen neen dana la sonal la. man Amadou Ba laa àndal tey moom laa àndal suba moom laa gën a àndal ginnaaw su nekkee affaire maa ngi affaire su nekkee benn bokk yaakaar maa ngi benn bokk yaakaar su génn naa àndal ma. ci fàttali nag ci biir terrain bi Farba bu Foundiougne moom moo jël ndam li ci kaw Ndorong ñaari bal ci dara ñu bëri ci ñi la doon jàppale ñu delloowaale leen njukkal ci bis bi joxe fe tamit lim bu takku ci ay jeux de maillot Foundiougne Alhassane Ba Demba Thioub Walfadjri. mangoog ñu ngi koy jaajëfal Alhassane Ba ca Foundiougne baatu askan wi Walf FM ngeen fay taataan xibaaru suba si ñu soo bokk yéen ci li ci yéen kaay li gën a fës ci xët yi bu nes ki see lay doon. Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéenekaay yegg si nañ ci fas yéene ko door rek Walf Quotidien ni ko yéenekaay yu bëri xëye tey ci wàllu assemblée nationale ak déclaration de politique générale yéenekaay bi ne Ousmane Sonko ma ngay dànkaafu député yi xamal leen ne fi lekk fukki fan ak juróom ci weeru sulet bu fekkee ne la jagut ci assemblée nationale mu règlement intérieur buñ ko saytuwaatul dàqul ba amal déclaration de politique générale am feneen loole nag doon du jaaxal lool waa coalition Benno Bokk Yaakaar groupe parlementaire ba jot na janook taskatu xibaar yi Abdou Mbow gis ne dañoo cuune ak i tamit ñàkk a bëgg a dem ci assemblée nationale moom la Ousmane Sonko wone waaye ñoom ci boppam du ñu seetaan benn yoon ne ñu ngi liggéey ci assemblée nationale ci loo xamante ne daanaka njiitu réew mi du mun a tas du mun a nasaxal bi de pencum ndaw réew mi Aji Mbergane Kanouté député bi teg ca ne ñu ngay liggéey sax ngir lii di motion de censure ñu mun ko faa jëlee yéen kaabi di Walf Quotidien ci wàllu assemblée googee sax Mimi Touré àdduna ci xamle itamit ne mu ngi sàkku ñu tas assemblée goge ni ki fanweeri fan ak benn ci weeru sulet gi ñu jëm Babacar Gaye jiite woon fii groupe parlementaire jàpp ne assemblée kenn mënu ko tas ci waxtu wi le fekk fukki fan ak ñett ci weeru septembre 2024 jotut yéen kabi di Sud Quotidien ne ultimatum dànkaafu na député ya ne ci assemblée nationale moom Ousmane Sonko ab gam leen jox fi le fukki fan ak juróom ngir ñu lijjante ci wàll règlement intérieur bu assemblée ngir mu mun faa ñëw amal déclaration de politique générale loolee bu amut dina xool fu ko neex mun fa amalee déclaration de politique générale am ci kanamu askan wi groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñaawlu doxalin gi ni mel jàpp ne assemblée googee sax daanaka mënuñu ko tas ci jamono ji te wut nañ ci ay pexe mu ngi ci yéen kaay bi di Sud Quotidien yéen kaay geneen di 24 heures génnagul assemblée nationale Ousmane Sonko teg na ay conditions xamle ne itamit daanaka lii di déclaration de politique générale am yemb na li des mooy dem ci assemblée nationale waaye nag day fekk assemblée googee dëppoo ko yoon Ousmane Sonko moo ni waxee dàqul ba xool benn bërëb gu yàgg goo xamante ne dina fa mun a jàkkaarloog askan wi waxee ko fa yéen cabinet loole nag la Thierno Alassane Sall gis ne rafetul bu yaboo sax mu tànn Sandaga waaye nag na xam ne jalgati na yoon ndax mosta doxee noonu ñi fi jota falu yëpp ay premier ministre assemblée nationale la ñu mujjee dem
ngir mun a jàkkaarloo ko askan wi xool naka la ñu yore réew mi lañ leen dënk naka lañ koy doxale ak naka lañ koy awale ba tax na sàkku na ci ki nga xamante mooy premier bi Ousmane Sonko mu bañ a soofantal bi de assemblée nationale assemblée googee sax Mamadou Lamine Diallo njiital mouvement tekki wax na ne fileeg fukki fan ak juróom ci weeru sulet bu fekkee ne jotuñoo jubbantiwaat règlement intérieur bu assemblée nationale googule dossier dàqul sax ba yóbbu ko fu mbaxana doone benn maanaam porté ko plainte ca tribunal da ngeen ci dégg leeral yi moom ki nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Diallo bu tekki wax na ci Abdou Mbow moom xam leen ci jamono ji li coalition Yewwi Askan Wi seen groupe parlementaire def ñaaw na lool te duñ ko nangu benn yoon ñuy salfañe suñu assemblée nationale Abdou Mbow moo ni waxee yéen kaa bi source a gis ne ñu ngi nar a soobu ci crise institutionnelle goo xamante ne daanaka du am app te mun naa salfañe lu bëree bëri ci réew mi yéen kaa bi di las gis ne réewum Sénégal ci jamono ji daanaka askanu Sénégal politiciens yi dañ leen a tey otage ci jamono ji ndax waxu assemblée nationale fa la ñu tënk réew mi bàyyi leneen du soxal askan wi ci jamono ji te jàmp lool loole kenn waxatu ci yéen kaa bi di bés bi le jour xëy wax ci googu de crise Ousmane Sonko ne du def déclaration de politique générale am fekk assemblée nationale la fa newut lijjantiwu ko bokk na ci Benno Bokk Yaakaar moom xam le ne ay réforme la ñuy waajal ci jamono ji ngir fexe ba njiitu réew meek premier ministre dootuñu am sañ-sañ tas bile assemblée nationale ne faw sax Ousmane Sonko dem wuy ji député yi Abdou Mbow moo ni waxee yéen kaabi di bés bi le jour xëy wax ci dossier gu yaatu pitikola bekk nañ koy jëfandikoo yéen cabinet dañ ko doon jëfandikoo rek ña ko doon sax xami waaye te yëf yi dem na sax ba rax ñi nga xamante ne daanaka ñoo nekk ci néegu sëy ñu ngi koy jëfandikoo jigéen ñi ñoo ca gën a fës kenn ci ñoom xam le ne pitikola googee sax la jël di ko dëbb ba mokk mu dugal ko ci jinjeer daal di ko jox borom këram lam ca jublu mooy fexe ba dab banneexu borom këram ak banneexam noonu la ko yéen cabinet di bés bi le jour fësale waa kër docteur nag wax nañ ci lu mu mun a jur ak i tamit gàllankoor yi nga xamante ne daanaka mun na ca jóge lu demee ni arrêt cardiaque ak yeneen ak yeneen ba tax na xaabaabal gi warut ci yooyu le pitikoolaak lañ koy boole nañ ci def ndànk bu ñu sukkandikoo ci bés bi le jour yem ak fu ñu jeexalee xeetu yéen kay tënk la woon incha allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo jaajëfal Mouhamed Khali Ba mi ne woon ci machine bi jaajëfal Serigne Gueye ci réalisation xibaar yi bu nekk ci incha allah seen émission parenthèse musicale ak. Publicité sur Walfadjri.